assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi jikko ju rafet lu am solo la loo xam ne nit ki war naa fexe ba takkaayal ko ci boppam. am na benn saxaaba bu ma suna laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy ak mbaax ak lan mooy bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko mbaax daal mooy jikko ju rafet. bàkkaar nag mooy loo xam ne boo koy def sam xel du ca dal bëggoo it ku la ca fekk. nii la dikkee wa an Nawaas ibni Sam'aan radiyallahu anhu qaal sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an albirri wal ismi qaal albirru xusnul xuluqi wal ismu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yatliha alayhi nnaas rawaahu muslim. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.